ñaanal rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. jërë ngeen jëf ami internet yu Actu People ñun ne leen bu baax di leen jaare di leen jox seen wàccuwaay di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñu tëdd ci lal l'hôpital yi ñu leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seen njaboot ñu nekk si prison yi yàlla génn leen fa ba ñu delluwaat ci seen liggéey ci noonu la ñuy nuyu nag kilifa diine yi di leen jaare bu baax a baax di nuyu sama sëriñ bu baax di ko ñaanal yàlla fan gudd ak wér-gu-yaram muy sama yaay booy yàlla guddal sa fan yaay booy yàlla guddal sa fan ba ñu yeggale yéene gi nga xam ne am nañ ko ci ñëw di jaay Seydina Mohamed di ñaanal nag sunu papa ju baax ja Baye Jimba Cissé yàlla yërëm ko jigal ko xare ko àjjanay firdawsi yàlla yokk leeram te tax ñu ci barkeem barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam comme niñ koy defee rek di leen toppal waxtaanu lambu coowal lambu jóg ginnaaw bu Ama Baldé bëri ak ki nga xam ne moom mooy Franc daan kii di Ama Baldé Franc nag ne du ma génn Pikine dama fay tegaat sama 16 combat Franc ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène taxaw Tay Shinger ñu toog ak kenn koo xamante ni bii ku ko xam-xam ko ci ginnaaw Eumeu Sène moom laqatuwul nëbbatuwul képp koo xam ne xàmme nga ko ci suñu écran yi xam ne défendre gi muy défendre Tay Shinger Eumeu Sène yàgg na ci ndax doomu ndeyam la bokkoon nañ écrit Mor l'expert de la lutte sénégalaise bala ñuy wax dara ñu bàyyi ko mu nuyoo rek ñu fas yéene seq ak moom waxtaan comme am nañ combat bu mag muy Franc Mor nuyu naa la di la ziare. waaw bon ñu ngi lay fay d'abord di la siyaar di la ñaanal yàlla jàmm ju bare bare di la baal wax ci koor gi di ñaan yàlla suñu nuyoo fekk ñëpp si jàmm amiin di ñaanal dëkk bi yëpp Sénégal yëpp di ñaan yàlla président yi ak Sénégal lépp yàlla def fi jàmm amiin yaa rabbal Sénégal yëpp yàlla def jàmm ju bari bari luñ ko yëpp yàlla na ko incha allah Mor ñene woon du am na combat Eumeu Sène ak Franc taxaw na première réaction lan la tara dem liggéey parce que Eumeu sax dama war a dem liggéey parce que fekk na ko ci. Tay Shinger moom vraiment liggéey moom ci moom la fekk baax. moom entraînement mooy xaritam. ci lay yandu ci lay añ ci lay reer. waaw c'est que nag dayo combat bi. la gars yi bëgg a jël yéegal ko am ngeen Franc Franc lan la Franc mooy kan Franc mbër la boo xamante ni. dafa nekk ci ay guddeem. illeeru gumbal la. xamewul janj ak joor parce que dafa nekk ci ay dynamique victoire yu baax. kooku nag bu ko jëlee coow day bari. waaw mais ki muy dajal. kan moo tax coow yu bari de. waaw mais kan lay dajal. ki mu daan dajal ak Tay Shinger. ki mu daan dajal. waaw ak ñi dajal bokkuñu. lan mooy différence bi. Eumeu Sène ak ñi nga xam ne ñoom la Franc dajal. waaw différence bi mooy lépp loo xam ne mën na ko. waaw ki muy dajal da koo mën. muy li sans jàpp ngemb. li au sol. waaw da koo mën trop. Franc. waaw. dëbb colom ba muy dëbb col. baat bi soufflé. baat bi soufflé. waaw baat bi soufflé. mais Franc Eumeu Sène. biir yooyu de. combat bi coow lu bëri am Pikine ñi naan Eumeu Sène warutoon koo jël ñi naan Eumeu Sène war na koo jël pour fayul rakam ñi naan waru koo jël mais loolu coow li d'abord bala ñu xuus ci combat bi coow li d'abord. lan moo ko waral man de coow li dégguma fenn Pikine. waaw Pikine kuy coow foofu. non am na ñu doon wax ne Eumeu Sène bu jëlee Franc yàlla na ko Franc doon mu daan. déedéet parce que boobu Ama Baldé dañu waxoon mooy bëreeg Franc ñu yaakaar ne Eumeu Sène ba jël Franc ci suuf te dafa ci émission Eumeu Sène def loolu. waaw Eumeu Sène bëggul woon jël Franc Ama Baldé daan ko. waaw kon ni lay jëlee ay avance-am. du jël avance-am. mais nii dafay sës. dëgg la te bu nekkoon benn affaire bu tuuti la Eumeu Sène di seetlu ci combat bi. non danaan sa waa jàmbaar duñ ko tëgg. mais ñeme Franc xam Franc. moo tax mu ne tëgg leen ko. mais combat bi dama ne bi Ama Baldé bi Franc daanee Ama gis nga Pikine ñu taxaw ne Franc ku ko jël biir Pikine yàlla na la Franc daan. déedéet loolu mer la xam nga yow nit bu meree. waaw gémmiñ bu naaj dox jàmm. dox jàmm waaw loolu dëgg la. su dëgg gémmiñ gi naa ci dox jàmm. man nag Eumeu Sène dama ko yërëm benn côté. da nga ko yërëm. benn côté. muy ban côté. saa yu Pikine amee ndam. waaw yàlla moo leen may ndam. waaw mais saa yu Pikine daanoo dañu naan Eumeu Sène moo leen daan lan mooy problème bi. moo jaaxal ñu bëri nañ bàyyi Eumeu Sène koo xam ne waxu la defu la. da nga koy may jàmm parce que xam nga lu ko ndeyam boote. nañ bàyyi doom bi tamit bajaan bi. nañ bàyyi jàmbur defu leen waxu leen. dëgg la. Eumeu. seqatoo Pikine lu dul jàmm. te nag problème bu mu mës a am Pikine. muy problème mu ay ñi daan booy ñi ngi daan booy bu ñëwee day marqué point. day marqué point. tey lii ñuy def nii yëpp amul sens dañuy ñaan mooy nañ dem ñaan yàlla nekk ci ginnaaw Eumeu Sène. lii di combat Eumeu Sène de combat Pikine la. combat Pikine la mais Pikine est-ce que rassembler Pikine dina yomb. comme Pikine tey ni kenn ku ne jaar sa branche dem est-ce que ñu dajale leen ñoom ñëpp ñu toogaat. man nag dama lay xamal benn affaire. Eumeu Sène dina yomb waaw. Eumeu Sène musul ko am combat. te du woo maga Pikine yi su ko deful démb def na ko tey. day woo maga Pikine yëpp. du wax danaan lu ngeen bëgg la ngeen gis ci combat bi lan ngeen gis ci combat bi.
jël ñàkkam jox leen ku nekk ne lii laa gis lii. su paree mu jël ñàkk bi ko yàlla jox. mu séddale leen ko ku ci nekk am na nga yóbbu sa kër. dëgg la parce que moom noonu lay dundee. gis nga mag da nga ko jiital. ci lépp. Eumeu Sène am na ay partenaires. Pikine dafa am ay partenaires yu fa nekk. dëgg la ñoom Doudou Sané nga fa. ñoom ordinateur nga fa. ñoom Zambala nga fa ak ñeneen. ñoo xamante ne ay adversaire franc lañ. contact bi day saf sàpp bëre bi day saf sàpp. yaa ngi dégg. amuloo kenn xam yàlla. dëgg la combat bii nii dégg nga mu ne la woon woo naa saa waay bu jógee fee sama kër la ñëw. waaw ñu teg suñu dil si teg suñu lépp. mais après gisu ko lu ci Eumeu Sène mën. ku wut bu wut médecin bi la war a xool. xanaa defal na la taranga mais lan la ci mën lan. Ama moo war a xam ne léegi dafa toll ci beneen niveau. nit da ngay am comportement boo xamante ni. tey boo jógee ci mbalk bi bu dugg mbalk ponkal yi da ngay am noo fay nekkee. waaw beneen taxawaay boo xam ne taxawaay de fee dafa garaaw de. dëgg la. Eumeu Sène nag wax ci moom dafay neex parce que. ku neex a nekkal la. mais préparer franc est-ce que dina yomb. waaye ci Eumeu Sène ak coow li nga xam ne am na Pikine d'abord. coow amul Pikine. mais ñu bëri dañ ne am warutoon ko jël. ñu bëri la ñoom la ñuy wax mais ñoom la concerné mais nañ bàyyi ba ab combat bi daw benn 1 mois 2 mois ñu xool. ndax dinañ am préparation wala dañ am préparation. Eumeu du koy entraîné di toog suba ginnaaw suba Eumeu Sène chaque jour loolu mooy lekk muy bureau moo tax gisoo ko toujours forme. mu ngi ci entraînement yi combat bi buñ si meekoo dañ ne Eumeu Sène mooy xale. combat Sadio ñu defoon. ban si meekoo ñoo xam ne Sadio ak Eumeu Sène. waaw dañ ne Eumeu Sène moo gën a nekk xale. waaw indi état bu jaar yoon de. nañ bàyyi kii mag la mag amut xam nga lu mu am. mag expérience la. mais nag lambu âge da ciy joué des fois. ku ci àdduna âge nu mu ciy joué. non âge day joué ci lambu des fois. waaw léegi nu muy joué léegi Sadio Eumeu Sène mënu ko jur. Eumeu Sène. waaw déet ku mag. waaw Eumeu Sène moom ak Sadio. Eumeu Sène moo daan. Eumeu Sène moo daan. est-ce que kii war na ci joué. est-ce que Sadio moom mooy franc. wala franc mooy Sadio. Sadio moo dàq bëri téeméeri franc. coow li moo gis nga ñàkk moo la benn affaire nag. coow li bari na trop. mais gars yi coow li gars yi amul baag la rek. coow li ci teew yëpp gars yi amul baag la. kii day daan rek moo tax. suba ñoo koy ñu koy tàgg di ko yuuxu nii suba ñoo koy xarab parce que am na yeneen mbër ñu jàppoon fii di leen tàgg. boo ñaar fii dugg géej waay. xaw leen a rey. bañ jug naan kan mooy daan booy ñaar géej waay kan mooy nii lii day am ci ay gox rek. dëgg la Fara moo xew rek mais suba danañ ko jël teg fële parce que mbër da ngay daan da ngay machine diri. waaw mais jamono ji moom Pikine franc mooy seen bête noire. non mooy seen bête noire. nangu leen ko rek yéen nag. mu nekk seen bête noire. dugg na fa daan fa 4 personnes. waaw ngeen nangu. waaw mooy seen bête noire. déedéet du bête noire ñi mu daan leen seen ñi mu daan. waaw ñan la fa daan. léegi moom franc moom Eumeu Sène ko dese Pikine. yàlla baax na. waaw Eumeu Sène moom moo ko fa dese. yàlla baax na Eumeu Sène moom comme mooy grand xale yi. yàlla baax na moom moo ko fa dese léegi yàlla nga ma seen daan yàlla ma si am na ci kaw incha allah. mais li ma la wax sànq dama ne la franc ak Eumeu Sène préparé ko est-ce que dina yomb. trop lool sax ñàkk. Eumeu Sène mu daanee Sa Thiès. dafa woo Papa Sow. ne ko dama bu ngeen bëggee sama combat franc ngeen tëggu. moom Eumeu Sène. bi mu daanee Sa Thiès. ci tàng la woo Papa Sow. ba mu ñibbee këram. ne ko bu ngeen bëggee sama combat franc ngeen tëggu kon moom bëgg na bëgg franc. ci la franc génn def communication bu négatif boobu nag. donc bi nga jàpp ne dafa négatif. mais dafa négatif. mag lu mu la ëppalee da nga koy wan. kii kat champion la. def na ci làmb dara bëgg naa bëri moom na ma may sens jeex na. te avant muy génne loolu ci ay kàddu yoo sax Eumeu Sène moo ko gën a bëgg a bëril. gis nga franc li muy bëgg bëri Eumeu Sène a gën a bëgg bëri ak moom. mais franc est-ce que communication bi nga defoon jamono jooju ngeen jàpp ne communication bi négatif la est-ce que du communiquer pour Eumeu Sène jël ko comme ni nga ko def tey jii nii. est-ce que communication boobu bu jugutoon Eumeu dina ko jël. dama ne communication la am ci làmb. keroog maa la koy wax. waaw communication la am ci làmb. maanaam comme amul mbooloo bu yéem nit ñi. amul bëri bu yéem nit ñi. communication la mën a am bëri ak mag ñi. non am na mbooloo am na bëri moom. moom la rek moom loo ko. mais man maa ngi estar chaque jour combat franc yëpp seetaan naa ko yëpp. combat yëpp bëri lay daane combat yëpp maa ngi seetaan. waaw bëri lay daane waxuma daal lu bëri de ci mbooloo lañ toll. waaw mais am na mbooloo. ban mbooloo amul mbooloo bu yéem nit ñi mbooloo stade bi heure boo demee stade da ngay gis mbooloo bëgg a amul. communication moo tax gars yi di ko jël.
mais Franc arène nationale tey bu ñuy def archive arène nationale dañ naan premier combat bi nga xam ne tëj nañ arène nationale. moog soq bi Franc moo ko bëree moog soq. ñaari combat yi ndaw lañ boole ci biir combat yooyu. waaw mais ñoom ñaar ñoo ne ca. combat yi ndaw ca kaw rek ñoo fesal kii Franc dafa am mbooloo yow combat bii rek da ko kii combat bi li si ñàkk moom fesal foofu ak ñoom Mbacke Faye ak boo yooyu bëre ñoo fesal foofu Franc def ko tous waaw dafa am mbooloo. non man waa Pikine daal jóge nii quoi. non du waa Pikine mais dañuy wax dëgg te yàlla tax. non mais Franc moom nangul leen ko mën na bëri am na mbooloo. non kenn waxul mënul bëri ci mbooloo lañ nekk. waaw nañ wax ci mbooloo bi. waaw mais da nga fi wax bëri léegi ne moom amul bëri bu yéem nit bëri moom na indi ay ugu ya na indi dollar lu mu indi am seen na ko wecc soobee yàlla moom na xolam sedd. bëri am seen na ko daa ko bëri aller ak retour lamb ji bu ñu nekk naa fex xam nañ fi am seen def. xam nañ am seen du moromu Franc ci bëri. moom def na fi dara. waxuma def na dara de da koo dàq bëri laa aller ak retour. xam nga la moo jaxal gars yi. ay tournoi lay jël ay am seen moo jiitu Franc ci tournoi yi fukki junni yoon. man na la lit au sol bi bii bëri nii. waaw acca nañ ci dem. ah non moom bu ñëw ci lamb ji am seen de lenn kese la ko Franc dëppale. muy lan maa gën a xale. mais du doole du bëre du dara lu mu yaakaar bu ñëwee fekk ko fi. kii du ñeere déedéet. heure bu ñu jug di entraînement ji la jug di entraînement ji. yàlla baax na yàlla bëri na sutur trop. te adduna yàlla ko moom de. waaw loolu di dëgg la yàlla ko moom. lu yàlla amul. yonent bi amu ko. kenn mënu koo am. alxuraan da koy wax riddal jami a raayatun laa tudrak. muy lan. lu yàlla amul kenn yonent bi amu ko kenn mënu ko am. yàlla lu mu amut. xam nga ko. yàlla daam ndeyam bàyyi. yàlla amul ndeyamul bàyyi. waaw. jurul kenn juru ko. lu mu amul ne kenn moo ko mën a am. dëgg la. yàlla adduna yàlla ko moom. ñaata am seen du wéet. waaw du wéet ci combat bi. combat bi wallaahi foofu laa bëggoon a dugg ba xam maanaam préparation bi nga yaakaar am seen du ci wéet. du sut mës a wéet. am seen ñaata combat lay bëree di préparer combat ñu naan Pikine ko bàyyi. bu ñëw ni muy def. waaw jeex na. moom heure bu ñëwee moom day indi forme daal di ñëw. am seen ñi nga xam nañ ko. ñi ko bëgg nañ ko. mais saa yoo gisee defe yi ñooy gën di wax rek. man su ma la bëggoon a bëgguma la. waaw dëgg la barki dem ko mbobal leen koy wax nañ bàyyi Eumeu Sène. deful leen waxu leen. mais depuis ay temps ba léegi. bu Pikine amee ndam yàlla moo leen may ndam. Pikine bu daanoo ñu ne Eumeu Sène mais lan la. dëgg la bàyyi jàmbur nag. Pikine la juddoo Pikine la dëkk. seen kër ngi daaru biir dikku Pikine. kenn mu ko ëppale Pikine. bàyyi jàmbur deful leen waxu leen. mais nit ñi dañuy fekk ni ku ndeysaan. allahu alam yàlla baax na. am na ñoo xamante ni boo ciy def wala nga ciy wax. da ngay xam fa nga jëm. nga door ci wax wala nga def ci. Eumeu Sène moo ko Franc kenn mënut a wax ba du neex lamb la bu neex. lamb la. bu nekkee dëgg tax ñu wax lamb ju neex a ngi noonu. parce que ñaar ñu tolloo lañ. dëgg la. boo ko ñor ay palmarès. parce que mbër mu ndaw ak mbër mu mag la. waaw mais nag li ñuy wax mooy ñu ngi woowaa Pikine yëpp. waaw palmarès ñu préparé. waaw Eumeu Sène seen doom. nekk ci ginnaawam. dëgg la. te xam ne combat bii. te ngeen li sawaay wax léegi. mooy seen dernier combat. waaw kon na ñëpp nekk ci ginnaaw Eumeu Sène kuy ñaan nga ñaan Eumeu Sène yàlla may ko ndam ci kaw Franc. loolu moo ëpp solo wax ji. ndox bu tuuroo dañu naan mbaq des ay mboq bu tuuroo ndox bu tuuroo ab mbaq des. dañuy rootiwaat rek. parce que tamit Eumeu ku ne xam nga ko. homme de défi la. borom jom la. lu waaye wax di xam ne Eumeu Sène borom jom la. ku mën géew la. daje naag mbër bu ne ci géew. ba Balla Gaye di të la ko daan. ba Bombardier di të la ko daan. daan fi ay samp yooyu mag. dëgg la kon tey du dee booy bëreeg ay Franc mii naan da koy jéem a indil. non ko defee jotee ko. mais est-ce que jàppoon ne combat bi dina diis lool ci Eumeu Sène. diisul dara. yow Eumeu Sène bu doon combat doon diis dégg nga la sax moom moo laaj Franc. c'est que ni Franc waxee woon moo tax bëriwut ak moom. non boo déggee ma ne la dina diis parce que Eumeu Sène. waaw dafa taxaw cité leen ñoom ñett. waaw Ama Baldé Eumeu Sène Balla Gaye. waaw ne leen yéen ñëpp takk leen seen. non loolu moom xam nga nag loolu waxi mbër la su ma neexee man mii. waaw non waaw ma yeggali foofu laa jëm. dégg nga xam naa ko kenn ki daa ñëw mu daan ko. Eumeu Sène ñëw di ko furle si foofu laa ndax combat bu du diis si moom. man mii su ma neexee ma ne Franc nañu indi sa ma daan ko. na ànd ak Xaadim Gadiaga. waaw man Mor maa ngi nii di wax. waaw na Franc ñëw ànd ak Xaadim Gadiaga ñoom Modou Lo ma daan leen. loolu wax la rek. wax la rek jàpp ne Franc li mu wax da koo gëm. barki Nabil Moustapha. billahi wallahi taala dama ne la xoolal lii xamul sax lu muy réeré suba.
yow yàlla mooy borom kun fa yakun da ngay am mbébét rek yàlla xamul lu war de lu jot la xam. lu jot la xam. lii làmbu la foola day jeex mais loolu moo wax noonu moom da koo wax noonu rek xam ne ñoom ñett buñu takkoon du ngeen am problème sa waay xoolal. mu ngi ci yoon yi di ko wane. ki mu doon préparé daal. waaw préparé nañu yàlla may na ko ndam ci kawam. waaw jour boobu Ama Baldé bu ñu daan Franc. léegi jëlaat ndax dogal yàlla wàcc ci kawam. mais gis nga combat bii nii. nan naaw ba ci kaw jaww ji bis bi yàlla waxee Eumeu Sène daan. billaahi wallaahi mënut a wax ba daan Eumeu Sène. yàlla mooy maye ndam il faut que ñu xam loolu waxkat yi ci rajo beeg ci télé yeeg ñu wax ak yëpp amul sens amul am sens. kun fa yakun. dëgg la mais nag tey maam dañuy wax yàlla bay sa tool. waaw Eumeu Sène moo ko Franc bu ñu war a jàkkaarlooyee. waaw pour Eumeu Sène mën a jàkkaarloo ak Franc. waaw comme ni nga ko waxee mu ngi ci entraînement yi ko war. waaw mu ngi ci entraîné. ak ay mbokkam guddi suba ngoon guddeeg bëccëg ak ay mbokkam. ok Franc mi nga xam ne yàgg na taxaw ne Eumeu Sène ñëwal ñu bëri. waaw ba amoon coow yu bëri doxoon seen diggante. waaw loolu weesu na Eumeu Sène nangoon a bëri ak moom. waaw foofu laa waxee taxawaayu Eumeu Sène ci combat bi. lan la war a doon taxawaayu Eumeu Sène ci combat bi dara dem ànd ak ay mbokkam entraînement liggéey. xam li nga war xam li koy xaar. Eumeu Sène xam ne li mu bëgg. xam ne li ka koy jox te dina ko jaral. ñun ñëpp a ngi ci ginnaawam laa la wax. combat bi dama ne di nga gis ay tête yoo xam ne mosu leen gis ci combat. combat bi du combat Eumeu Sène combat Pikine la. combat Pikine la. combat Pikine moo nekk nii. mais Franc nag combat bu mu jël Pikine dañ naan du combat kii. combat Pikine la. non parce que bu muy bëreeg soq seen premier combat. waaw mais bokkul loolu la ñu waxoon est-ce que mos nga gis premier combat bi ñu ne waa Pikine la 100% bi ñëw muy bëriwaat ba keroog muy bëreeg Ama Baldé ñu ne combat Pikine la. te it daan na Ama ñëwaat ngeen ne combat Pikine la contre Eumeu Sène. mos ngaa gis Ama Baldé bëri ma ko Pikine yëpp ne ci ginnaaw. waaw mu ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal de. bu ngi ànd ak ñoom ba léegi. waaw mi ngi am ndam. waaw tey mi ngi ànd ak ñoom di am safaan. waaw da nga mos a gis laa wax ay magu Pikine. ñi ne si ginnaawam ñan la. du ñu magu Pikine de. ay baabooy. Pape Diop ay gis naa fa baabooy. dañuy open personne bi nga gis baabooy nekk si ginnaawam. da nga fa gis Pape Diop nga gis Eumeu Sène nga gis kii Papaye Boy Niang. dafa may waxee man. waaw muy fan. maanaam gis nga Eumeu Sène. li ma la waxoon ci njëlbéen laa lay wax bu amee combat day woo magu Pikine yii. waaw mais est-ce que mag ñi ñooy bëree. foofu laa bëgg a xam. waaw mag ñee bëree. mag ñi ñooy bëree ak Franc. waaw mag ñee bëree combat bi. géew ba bu arbitre sifflé. parce que Eumeu Sène ak kii rek Franc rek ñoo fay def. non mag ñee bëree combat bi. mag ñi ñooy bëree combat bi. jërëjëf sëñ Mor. aca rafet na. bàyyi la nga tàggoog mbokk yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel rek. naa ne guddi na ci weeru koor lañ ne. sant la bu baax gërëm équipe lu mu rëy. entraîneur ma koy dóor. entraîneur koy dóor. waaw loolu wax la. voilà kon fa laay waxee kon. waaw mag ñi ñooy bëri combat bi. mag ñi bëri combat bi. te ñu ngi wax mag ñëpp incha allah. Ama Baldé nag ñu ngi koy ñaanal yàlla jàmm ju bare. di ko wax Pikine merewuñ ko tey lañ ko gën a jàpp tey lañ ko gën a faral. xaw ma fu mu mën nekk mais na ñëwaat xam ne xale la bu tuuti. mais am na gars yu Demba Baldé mooy magam xale ko xale la. am na gars yu mer de. non man du ma xam mere man. waaw mais am na gars yu mer ne mero mais am na gars yu mer. ma ne li ngay mere. waaw Pikine am na ñu mer. daa wuti woon ñàkk. waaw yàlla moom mooy sama may boppam. non mayul boppam. yàlla mooy maye ndam. bis boobu Ama mënu ci woon daan Franc yàlla ko tudd jeex na. dëgg la. il faut que ñu gëm nag si nga yàlla boo gëmee da nga koy wóolu. nangu ay dogalam. na xam ne man yàlla ma xañ. dëgg la mais lan la du Franc da koo mën. wala da ko ëpp doole wala da ko gën a capable wala da ko ëpp fit déedéet ëpp ko lenn daf ko waroon daan na ko jeex na. fii ñun ñëpp dañoo demoon lamb ja fay suñu billet yu seer. mais sañ ba jeex dem toog. jour bi nag Ama Franc moo ko mën. dégg nga la wax ma ne combat bi Ama Franc ko mën nañ ko wax la dee. Franc Ama bu doon naaw ba ci kaw jaww ji ñëwaat. waaw Franc da koy daan parce que yàlla boo ko bind ci aras. am fa waxee déggoo ko. dégg naa la bu baax. waaw fa lay waxee man foofu laa nekk. tey bu Franc waroon daanu. billahi wallahi bu doon naaw ba ci kaw asamaan bi boo ci dee fan Ama da koy daan. mais keroog yàlla Franc la jond. dëgg la. nii dëgg day am dessin nag. dëgg la. da ngay am boo xam ne da nga koy xalaat def ko nii wax nii ba dara yàlla yor ko day ñëw mu ne la ni nga ko bëggee ak ni ma ko bëggee bokkul de. man de nii laa ko bëggee. nii laa ko bëggee yàlla bay sa tool. ñu bàyyi la nga tàggoo rek mbokk yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel émission bi. waaw ñu ngi sant yàlla di ci seen solo di sant waa Pikine yëpp nag. di leen gërëm di leen woo ci combat Eumeu Sène bii ak Franc. di wax ne ñëpp nekk ci ginnaaw moo gën wax ci. jàppale ko. ni may waxee nii nag du dama mer wala dama am du ma jàppalu ma kenn dara. fonk bis bi ak góolu suñu mbër mii. gëm ne mën na daan Franc. te bu ñëpp nekk ci ginnaawam incha allah dina ko daan. na ñëpp ñëw wasalaam. jërëjëf ami gars yi nga xam ne yéen doon bàyyi xel bëgg leen baax a baax comme ni ñu koy waxee rek wéy leen di abonné di amee di partager mu gën a yaatu
ñu dellusiwaat ak yéen beneen yoon ci beneen waxtaanu làmb caa ngeen jëf. bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg